بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. واي ما منيو نيو غين دي لين نيو دي لين زيار دي لين جوخ سن واتش واي وا كوس نيك ريك فيك نا لا فيغا توك جوخ لا سما لوخو دي لين نيو دي لا زيار بو باخا باخا باخ دي لين بال اق دي لين بال اق بو باخا باخا باخ تاي نيو فاسيني نيو وات غين تي سونو بنين ريسيت تاي لاك جند لا لين اندي اك جند غي نو راخاس نا سامي جين was ko bam set tranche ko wa legui sama marinade mu ngi ni legui li lay fasiyene mixer lepp dal di koy mariner sama jeun nak wa amna poivron vert bi xaj poivron jaune amna sedna moy celery dagatana laaj bu doy kané bi bu sew bi tamit mako tudé kan tuccu tuccal bi neexna safna amna jom wa sama xaju soble ak sama oignon vert ak sama kani bu sew ak xorom wa lek sama ko mixé paré dama ci fassiyene def limon wa def ci sama huile d'olive def ci moutarde ak sama kébi à base de pêche là à base de jeun day am limon amna laurier amna laaj wa lool lañ ko défaré à base de lool la légui ma ngi ñew fassiyene mixé lepp nak mariné sama jeun da di koy e dougal ci frigo bi pendant fie 4 heures temps parce que togo ko mako legui ba marina bi dougu ci bir ma sokol ak inshallah rabbi awa mangi nonu ki na dubna mixer na sama nokos ma len wona legui def na sama saf safal bi a base de laurier la ak latch ak limon def na ci kudo moutarde def ci ñaari kudo limon ak ñaari kuddo huile d'olive leg damay mixer yépp mélanger no paré no lay jé di ko sama yé jé bu len paté nak ki bi defon na ci xorom ki bi ma doon deub sang def na ci xorom parce que xorom doon bi la won motax ak na ci xorom ak sax sax ak mom lay fasiyene jé nak lépp piqué ko sama yé jé def ko papier ci li ko lobi dougal ko ci frigo bi pendant 4 heures de temps fi ba ci kanam inshallah non ko ci piqué bam saf jeun mo tabu na dina saf saf wa am ngi non legui mariné na ko kanam ak ginaaw mariné na lepp légi def na ak sama papier dama koy fassé dougal ci four bi ci frigo bi fi 4 heures temps inshallah rabbi inshallah ba marina bi dougu ci bi bu baakha baax ok ciao wa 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 ñu may nonu légui suñu jeun def nañ ko ci frigo pendant 4 heures temps lé génné na ko tek na ko ci plateau bi fassé ne ko dougal ci four nak fassé ne ko lak waaw mi ngi non legui def na ko ni tot na tout huile d'olive rek ci ki bi non ci tarbe tout huile d'olive fassiyene ko enfourner nak pendant 30 minutes ñu xol lu ñuy jox inshallah mi ngi non na ko ko ci fi ni 30 minutes ma ñu lay jox bari après ben ko dem day ñor après mu koy el petit wat waaw mi ngi non wa wa ñu mami legui tourne nañ benen côté bi mi ngi non tourne wat nañ benen côté bi ñi ha tout rek ay 5 vidéo ñu fay sun ko inshallah waaw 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 ñu mëno ñëw gën nak waaw doon leen wax nak seen lak jeun parena mu ngi non lak nañ suñu jeun marina nañ suñu crudité suñu soble hein lepp jaar na ma sha Allah ki contente ci yeen leen bëggé leen jox seen waccu way bu baaxa baaxa baax waaw man afrika yow pla bi te yow la ko yakkal bokko ko ak kenn nak de nga bokko ko ak kenn waaw ma ngi len di nuyu sa mbokk internet yepp nak ñi may suivre ñepp wax deug yaal contane na bu baaxa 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 baax ma ngi len di sante di len gërëm di len wax bu len faté di abonné di aimé di partager sunu chaîne vidéo waaw di len jaajeufal bu baaxa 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 baax di len wax jërëngeen jëf jërëngeen gëf ci taxaway bi gis nañ lepp ma sha Allah.